بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk jullit yi, jaamu yàlla yi, ñoo ngi leen di nuyu di sant suñu borom azza wa jal. mboolem cant ñal na ko moom yàlla subhaanahu wa taala. fa cant commencé ba fa mu yem ñal na yàlla subhaanahu wa taala. di sàkku ci moom mu kàttanal ñu, di sàkku ci moom jéggal, di sàkku ci moom suñu ayu bakkan, waaye di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu ñaawtee fi jëf. képp ku yàlla jubal de defal la tawfiq jubal la, amul lenn lu la mën a dëngal, waaye ku mu dëngal ci maandu teem amul lenn lu la mën a jubal. di seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul buur yàlla subhaanahu wa taala. moom rek moo yeyoo ak jaamu, keneen yeyoo ko. moom yàlla subhaanahu wa taala, moom dong, moom kese, di ko kennal bañ kaa bokkaale ak leneen. waaye di seede ne kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu soppee ba, ndawul yàlla la, waaye jaamu bi yàlla la. yàlla moo ko tànn def ko mu di bi yenent, yónni ko ci nit ñi ak junne yi ngir ñu topp ko, dëggal ko. yàlla na yàlla julli ak a sëlmal te jàmmal ko, muccal ko, sotti waamee xeebal ci moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon ak képp ku teg sa tànk fa ko ñooñate koon di saxaaba yi ak ña ca topp, ñi yaru ci keppaaru saxaaba yi, yaru ci ak mbaax ak njub, nekkoon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog bésu penc. ginnaaw loolu ñu amaat mbégte ak kontante di ñëw di continuer suñuy waxtaan di jagleey koor ak i ngëneelam ci weeru mag wi di weeru ngëneel, di weeru jagle nga xamante ne li ci yàlla dëxañ ci ay xéewal ak i ngëneel dëxañu ko ci weneen weer. mbokk yi, tey ñu ñëw di leeral lenn lu aju ci ngëneeli koor ak i jagleelam, waaye tey ñu ñëw di wax tomb boo xam ne dafa aju ci xereñteeg farataalu koor. lu tax yàlla subhaanahu wa taala daal koy yoonal, daal koy farataal si jullit ñi. leeralalu nañ leen ci tomb ba weesu di fukk ak ñett ne li ëpp solo ci xereñte googu mooy ne yàlla subhaanahu wa taala dafa farataal koor ngir jullit ñi amee ci ak ragal yàlla, dëgëral ci seen ragal yàlla, génne ci koor jële ci ragal yàlla subhaanahu wa taala. bokk na ci xereñte gi gën a rëy, bokk na ci xereñte gi gën a rëy mooy jullit bi bu génnee ci weeru koor amee ci ak ragal yàlla subhaanahu wa taala. kon bokk na ci xereñte koor mooy jële ci ak ragal yàlla subhaanahu wa taala ci topp yàlla ak nekk ci ay digleem, sori ak tereem, nekk ci lu neex yàlla ak lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci seeni digle, sori lépp loo xamante ne nii seeni tere la. waaye bokk na ci xereñte yi nga xamante ne nii moo tax yàlla subhaanahu wa taala yoonal koor mooy ne koor ak jaamu yàlla subhaanahu wa taala la. jullit bi day woor ngir sàkkoo jege boromam subhaanahu wa taala ci bàyyi yi nga xamante ne nii da ko bëggoon ci lekk, ci naan, ci sëy ànd ak sa soxna, ci mboolem bànneexi lekk ak naan ak wàllu pëy, mu sori ko ngir lan jaamu yàlla ak topp yàlla subhaanahu wa taala. mu nekk lu dëggu, tegu ci ak ngëm yàlla gu dëggu, te loolu day wane matuk jaam bi, jaam gum nekk
nekk gum nekk jaam ñeel yàlla subhaanahu wa taala ak njaamam ñeel yàlla subhaanahu wa taala day fës ci weeru koor mooy ne nekkuma jaamu keneen amul kenn ku ma mën a def looli ku ma mën a bàyyiloo lekk bàyyiloo ma naan bàyyiloo ma ànd ak sa soxna ci bëccëg ak ci guddi ku dul yàlla subhaanahu wa taala moom rek mooy buur bi nga xamante ne nii man ab jaamam laa kon jaam bi ak njaamam da koy fësal wanale ko ñeel yàlla subhaanahu wa taala amul kenn koo xamante ne nii mën naa bàyyiloo ji nit ki mu bàyyi lekk ak naan ku dul yàlla subhaanahu wa taala nit ki sax kum sopp wala mu bëgg ko wala mu koy topp su ko bàyyiloo woon lekk ak naan mu lànk waaye mu xam ne du jaamu kenn jaamu yàlla kese la looloo tax mu bàyyi mboolee mi bànneexam ci bëccëgu weeru koor ngir dab ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala te loolu day wane ak dëggu ci ak gëm yàlla subhaanahu wa taala waaye mat goo xamante ne nii ak jaamam nekkuk njaam goo xamante ne nii ñel na yàlla subhaanahu wa taala waaye bëgg gum bëgg boromam dëgër goo xamante ne nii am na ko moo tax muy def loolu waaye naka noonu yaakaar yàlla subhaanahu wa taala kon koor li ci daje ci ay jaamu yàlla yu bari la koor mooy farata mooy ponk bu lislaam bi nga xam ne daanaka boo dee xool jaamu yàlla yëpp a ci daje yàlla subhaanahu wa taala santaane ponk lislaam yëpp a ci daje ci asaka ci sell jëme ci yàlla ci tawxiid daanaka ponk lislaam yëpp a daje ci koor ci yaakaar yàlla subhaanahu wa taala ci ragal ko ci bëgg ko ci sellal jëme ci moom ci asaka ci julli lépp a daje ci weeru koor nga xam ne dajewul ci weneen weer wudul weer woowu kon jaam bi day bàyyi li nga xam ne moom la gën a bëgg ci lekk ci naan ngir màggal yàlla subhaanahu wa taala ak topp ko kon julit bi bi mu xamee ne ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala ci weeru koor mooy mu bàyyi mbooleem ay bànneexam yoo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala moo ko mooñaale ak bànneex yooyu mu bëgg ko dafa bàyyi bànneex yooyu daal di topp li nga xamante ne moom mooy ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala daal di jiital ngërëmul yàlla mi nga xamante ne moo ko sàkk ci li nga xamante mooy ay bànneexam kon julit bi day bàyyi ya nga xam ne moom la gën a bëgg gën kaa sopp ci kaw suuf muy lekk ak naan naka noonu muy sëy ànd ak sa soxna waaye da koy bàyyi daal di jiital lii nga xamante ne moom mooy ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala waaye bàyyi lépp loo xamante ne ni bànneex la ak lépp loo xam ne noflaayu bakkanam la mu bàyyi ko ñeel yàlla azza wa jal naka noonu julit bi màggal gum màggal yàlla ak xam gum xam dayoog yàlla subhaanahu wa taala moo tax mu bàyyi loolu lépp ne kenn ci julit ñi buñ ko tëjoon ne ko faaw nga dog di ko dóor di ko tëj lu tax mu dog te amul ngànt ndaxte xam ne lan mooy koor xam ne kan moo ko digal koor xam ne lan moo tax mu bàyyi ay bànneexam kenn rek moo tax mu mën koo bàyyi muy rabbu samawati wal ard ki bind asamaan ak suuf bind lande ci seen diggante bind nit ak junne kooku rek moo mën a bàyyiloo nit ñi la ñu gën a bëgg ñu daal koy bàyyi muy li nga xamante ne moom mooy lekk di naan di bànneex kon koor ixlaas lay wane koor ragal yàlla lay wane koor day wane jàmm bi naka la ragal yàlla naka la màggale yàlla naka la bëgge yàlla subhaanahu wa taala kon bokk na ci xereñte yi gën a jotale yi gën a xóot ci xereñte yi nga xamante moo tax yàlla subhaanahu wa taala daal di yoonal li nga xamante ne moom mooy koor gën caa màgg mooy ne ak jaamu yàlla la jullit bi da koy def ngir jaamu yàlla sellal ca jaamu ko kon yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xamante ne nii dañuy sellal di taxawe weeru koor comme ni ko yàlla subhaanahu wa taala santaane ci comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit jàngale kon yàlla ñu yàlla nangul suñu koor te la mu dikk ña nga xam ne ñooy aji woor ya ñu am ca cër bu màgg yàlla nañu ko yàlla defal nastaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa natubu ilayh li nga xamante ne nii ay rëcc la yàlla ñu ko yàlla jéggal li des yàlla ñu yàlla barkeelal te nangul ñu ko kon nasalullah azza wa jalla
أن يوفقنا لكل خير، وأن يصلح لنا شأننا كله يا رب العالمين. اللهم أحينا مساكين وأمتنا مساكين واحشرنا في زمرة المساكين يوم القيامة. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد في أعلى الجنة القلد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.